dimbali ma rek koy bëre rek dimbali ma. dimbali ma surtout daal ma ñu ngi départ dimbali ma rek. Kulifay lay bëre dimbali ma rek. ma Kulifay la. ah Kulifay la jël kii bu ñuul bi. mbaa nga barki naa am noo def. sant yàlla. mbaa am nga jàmm. waaw sant naa yàlla. yàlla seede na ne sa combat bi kat dama damaa waaru maa ngi naan waa kii bu laal la war a bëre wala ku mu war a bëre. wala booy bi dimbali na ma xam nga des fois événement yi day bëri ba sa bopp bi day toj. fàttali naa tarkindaa bu ñuul bi nga jël. waaw. ku wow koo mu fi. ah daa bokk. koo mu sax. daa war a wow. yow. mbër nag kaay ma wax la danaan sama adversaire maa ngi koy ñaanal bëgg naa mu nekk ci état bëgg naa mu am doole mais loolu yeggul ci xolam. ah non man dama la wax man waxuma la yooyu yëpp dama ne la. waaw da nga ne dafa wow man la yàlla wow ndax mu neex. waaw mais bu wowul du neex damay def benn gulu laa rek. da ngay ñaan mu wow mais nga gën koo wow moom moo ne sa xel. non maa gën a wow. mënul wow ba gën maa wow. yéen waay gaaw. xam naa sax. affaire bi bul bi daa tourné adversaire waa Guédiawaye yëpp dafa mel ni jàmm gën la. waa jàmm gën la de mais moom dëgg jàmm gën de. xool la de. jaaree kii. am daw waaw dëgg la. c'est que moom nag daw làq la quoi. kon bàyyi li ngay wax. Siteu du frère am. du Siteu xew la mu nekk ci. waaw lan nga tuddee daw làq. da ngay bàyyi sa dëkk dem dëkk jàmm gën la daw la. non caare moom moo yaatu rek. jaaree mu jur jàmm jaaree dafa am jàmm gën a jaaree géej. jaaree géej dañ ko yaakaar. war a mën a représenté Thiaroye Géej mais moom représenté wul Thiaroye Géej de jàmm gën lay représenté. ah bon loolu de yaa ma ko wax loolu de mosuma ko wax. lan moo am. léegi représenté bi muy représenté jàmm gën. lan yow lan moo ci sooy. man waaw sama yoon ngi si kay. lan ci sooy. non sama yoon ngi si waru leen a représenté moom fi mu dëkk la ko représenté na dem toog dëkk. léegi loolu mën nga ko lijjee. dama koy lijjanti ah. da nga koy le lijjee laa koy lijjanti. le 20 laa la dama nga toog si dëkk. Reug ma nga fa deuxième maire ma nga fa ah ak yéen bët yu bëri dañuy Thiaroye Géej représenté Thiaroye Géej. nekk ay bëri Thiaroye Géej. mais li ngay wax nii est-ce que xam nga ne bis boo ko waxee yéen ñaar scandale bu rëy dina. scandale lan. kii bi. laay Kulifay neexut a ñu. Kulifay day waaw day tàkk rek. waaye yow man Kulifay damaa daa jaaxal. gaaw mer. waaw bu gaawee mer moom la. bu gaawee mer moom la. mais moom bu meree damaa bëgg mu mer te bu meree moom lan la may mën a def ministre man dara moom maa door lan la may def daf may xool rek xanaa mu dee xool bi tag mu dee. Kulifay daa ko la bëgg. non non jiitu la ci làmb. mën na am mais daa ma bëri maa ko mën. moo la war a jiitu ci làmb. mën na nekk bi muy tëj ci ba maat. waaw bu ñu tëj ba maat boobu nag. boobu takkaay nag yu bëri ya. yu bëri ya. tëj na Iba Mar nag. rouge balaa beer. daay tëj na Iba Mar taayee nag. taayee dama ko faawoon nag. kay bu gi doon. taayee dama ko faawoon. bëggoon a bëre ak moom mais xoolal li yàlla def te man maa ko may loxo. te mayoo ko benn loxo. foofu may loxo. dama nekk moom wax na ko moom reconnaître na reconnaître du loolu sax reconnaître na ko ne ma xam ne moom dafa nekk si ay dynamique bi defet bu bëri man ma nekk si ay victoire bu ma neexoon boo bëri. waaw arrière sa deux derniers combats ma arrière sa deux derniers combats. deux derniers combats moom. waaw man sama dernier combat. waaw arrière. kii la nu mu tudd bu laal Pokola. non da ngaa ñàkk benn. man kenn daanu ma. Pokola. nan la ma daane. non bàyyi li ngay def nag arbitre loxo Pokola la yëg. waaw loolu la Pokola yëgati. waaw mais de gagné woo ko ci de recours. gagné woo ko ci ak géew. waaw non nangul defet bi rek. waaw am problème. waaw Pokola moo la daan. waaw nga ñëw daan. bul laal. nga ñëw suqali ko ci bul laal. waaw moom ci ñaari defet la moom toog. suqalee ko bul de. Ada Fass ko daan. ak Thiat Daouda Fall. waaw. waaw dëgg la yaa gën a baax position. si. mais nag am na porte bu ngeen fëgg yéen ñaar. est-ce que xam ngeen ne porte boobu ku daan faw gars yi. man porte la. ah amoo porte deuxième ponkal yi deuxième VIP. waaw xam nga li fa de. mais nag gars yi des fois da ngay mën nga dajji porte ba taxaw seen kanam ñu du mooy de. force dañuy ubbi. mais gars yi bu ñu dañuy ubbiwul aju de. bu ñu ubbiwul aji kaw géew la ñuy def. bu ñu ubbiwul wooba. bu ñu ubbiwul mais laay wax. wooba. ñu dajji porte bi mais porte ba karaka la fa de. porte bi bëri na doo war a ubbi karaka. bëri na. bëri na de bu ma leen limee nag xëy na dañuy yaakaar ne yàlla bu jeex. dama leen di pare wala dara non. mais ma lim porte bi. limal. est-ce que Talfa ci porte boobu la bokk.
totalement non armée kon bokk mais Liss Ndiago quand même ci la bokk Pokola ci la bokk Ada Fass ci la bokk Niang Ballo ñëw na wala ñëw Niang Ballo mi ngi ñëw foofu la bokk wala bokk mi ngi ñëw waaw mu ngi ñëw dese na ko quelque ak kat ku dëkk bi non Jacob moom kii na ma nga fa ñoo bokk journée mais Jacob ma nga fa quoi ma nga fa porte boobu waaw ñoom ñëpp Caatu Yoff ma nga fa puti ñoom ñëpp ña nga fa donc daangu ma nga fa ma nga fa Mor Kankang ma nga fa Prince ma nga fa Goro Sock ma nga fa Général Malika ma nga fa Fils de Tigre ma nga fa Fils de Tigre tamit yàlla ah macha allah maa lay bëgg bu baax macha allah ayca waa jàmbaar ndeysaan gars yi ah Coly Faye nekk noonu mooy Youssou Ndour a ngi si biir doom day nga la dëkk ko yaa ngi jàpp Youssou ngi ne mais nag Youssou ngi ne mais Youssou nag combat bu rëy nga livré daa am quelques erreurs bu ndaw rek boo def xaaral mu ñëw foofu waxtaane ah bëggoo cee wax non Youssou yaay ndaanaan Youssou man mosuma gëm ni ñeme ngaa jàkkaarloo doomu daal ma xeexal nii erreur bu rëy mooy gars yi ñëpp ne war a woon jàpp boo dóoroon rek tuuti bàcc gauche droite léegi doomu daal wuyu si mais kii dafa sonal Moussa Dioum 2 Moussa Dioum 2 nag nee na du sa morom moo ma ko wax keroog wax naa ko jàmbaar ne ko kii nee na jàmbaar dañu wutal adversaire Samba Lawbe nee na ngeen ñëw ba ndam déedéet mujjee bëre photo yu bees yi man lañ ci photo moom gëj nañ koo photo sa photo yu bees kon sutingul amul lu suti amul man bokk naa suti yu bees yow koo mujjee daan Karbala Pikine ak kan Karbala Pikine la mujjee ak kan Ama bu Kër Mbaye waaye di di kalang-kalang waaw mais Moussa Dioum yaakaar naa dugg na Pikine di daan ko mais ci ndam damaa gis ni gars yi ñu ngi koy utal adversaire rek topp ma si ginnaawam di daw de damaa gis ni gars yi ñu ngi koy utal adversaire rek mën na waa jàmbaar nañ ma seet si rek ñu neexal ko léegi loolu kese la du leneen su bëggee rek moom su bëggee rek nañu wax bu bëggul mu bàyyi ah day bàyyi bu bëggul moo xam mu génn làmb na génn làmb ji moo xam li nga wax nii est-ce que bu la carré doo ci am problème bàyyi man ma 24 dañ ma fa sama yaay 24 la dëkk kon yow yaa ngi biir Serigne Saliou Mbacké yaa ngi biir parcelle sax dëgg dem rek xalaat nekk da ngeen dox ba daje moom déggoo 24 la sama yaay dëkk dañ ma ëppale parcelle daa ko duñu ma fa de non mais nag géejawaay ngay géejawaay direct ji géejawaay déet bu deret bi nag fi mu nekk toogal foofu bàyyi ko parcelle am parce que sama yaay fa la ma dëkk ëppale wuñu ko tous samay grand yi may jàppale yëpp parcelle lañu dëkk shooting yu bees yi bokk boos ñëwal ma dugal si shooting yu bees yi am na solo jaajëf ndeysaan Gackou 2 moo nekk noonu moom la ñuy xaar mu wàcc fu mu toll nii cey gars yi ndeysaan Gackou 2 la ñuy xaar Gackou 2 la nekk noonu ndeysaan cey Gackou ndeysaan Gackou moo nekk noonu Mame Birame ndeysaan borom Espagne nuyu naa la di wax gars yi waa Sénégal na mun nañ la ñëwal cey Mame Birame donc yaay Quench moom fu Quench nekk moo ngi fa donc yaay sapeur ndeysaan cey gars yi ndeysaan gars yi Gackou 2 moo doon wax noonu léegi cey Mame Birame waaw gars yi dañ laa namu ndeysaan di wax ni war ngaa def teew ndeysaan gars yi ngi noonu ndeysaan cey gars yi Ismaïla Diédhiou neen fii fan la ndeysaan ñoo ngi en direct ndeysaan face à face
Siteu Balla Gaye 2 ndeysaan ñu ngi en direct ndeysaan face à face Balla Gaye ak Siteu fu mu toll nii Gàkku doo moo ñëwagum fu mu toll nii Gàkku doo moo ñëwagum cey gaay yi ndeysaan gaay yi ngi noonu Ismaïla Diédhiou ñu ngi lay nuyu ndeysaan gaay yi ngi noonu wax gaay yi abonné leen am na solo ndeysaan Alioune Seck nee na Quench